Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. ne tabarakallahu ginnaaw bi ñu paree ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne ñu ko def kër Cheikh Sadibou Ndiaye dañ daan di ànd ak moom nag daal jubali kër xalifa général bi tabarakallahu Cheikh Al Wali tabarakallahu tey daal yaakaar naa ne xol yëpp sedd na ñi nga xamee sax ñoo dëkk ci dëkk bi yëg nañ ne waa kër maam Cheikh Maniang Omar ñëw nañ ngeen ànd ak seen télévision Mbadiar TV wax dëgg yàlla direct bi di ko seetaan kenn xamul nu mu toll lu buddu mi ngi nii nga xam ne si liggéeyu Cheikh na Cheikh Sadibou dama ne Cheikh na Cheikh Sadibou yaa di njëriñ ku la topp daal di bëri njëriñ wallahi loolu la feeñal fii kon nag dana di ànd ak Sadibou Ndiaye moom bu Ahmed Bamba Ndiaye moom tabarakallahu moo jiitu nu ànd ak délégation bi dem ci xalifa général bi nga xam ne mooy xalifa général te Lubbutu egsi nañ fi nga xam ne tabarakallahu nii diggante mu ak tabarakallahu kër Momar Sarr nekk ci gànnaaram mi ngi war a toll ci juróom-ñetti kilomètre ñu ànd ak yéen fi nga xam ne mooy dëkku sunu maam tabarakallahu Ahmed Ndiaye kon di taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou ndeysaan penc maa ngi nii ngeen ko Lubbutu mi ngi nii tabarakallahu moo di penc Lubbutu tabarakallahu gis ngeen mbaar mu mag mi nga xam ne mi ngi fii tabarakallahu dëgg-dëgg daal islam bi yaatu na fi waaye liggéeyu Cheikh na Cheikh Sadibou radiallahu anhu yaatu na fii mooy xabru sunu maam tabarakallahu tedd ji nga xam ne mooy xabru sunu maam salaamaaleykum sama baay ñu ngi lay nuyu. naka nga tudd yow. man Sikeel Hadrami Ndiaye. fi leen la fekk fii mooy fan. fii mooy Lubbutu. fi ñu taxaw fii mooy béréb fii tëdd Cheikh Ahmadou Ndiaye. fi mu tëdd fii la. moom rek moo fi nekk wala. moom ak taawam bi. si xamet togillah. ak beneen doomam bu tudd Sadibou. ak beneen doomam bu tudd Mafu. ak beneen doomam bu tudd Bamba. ak beneen doomam bu tudd Dayli bu mooy kalif bu mujj bi. waaw ñoo tëdd fii. guy gi ndax mën nañ xam dafa nekk guyu barkeelu wala. waaw guy bii de dafa am benn taalibam bu tuddoon si Samba Saasi. moo ko jiwoon fii. moo tax bi mu nekk fii. mu sax fii. taxaw fii ba léegi mooy gën a yokk rek. guy gi gën a rëy rek. mooy gën a rëy rek. te am nañu moom ràññee. su demee ba nga xam ne nawet bi jege na. su fekkee ñëw na rek commencé na indi ay kopp yu kii rek. nga xam ne lii nawet bi jege. maanaam balaa nawet bi taxaw moom moo ko jëkk signalé. waaw mu signalé. muy jur ay yu mel na ay buy. mu commencé su taxawee rek nga xam ne nawet bi sax na. jeex na loolu daal barke ci suñu maam bi. waaw kon daal su fi mooy réew suñu maam ju tedd ji ki nga xam ne moo toppoon Cheikh na Cheikh Sadibou. bu ñu la doon laaj mooy kan loolu ci wax. mooy kii mooy Cheikh Ahmadou Ndiaye. moo demoon Nimza tarbi Cheikh na Cheikh Sadibou. juróom-ñaari at. moom lu mu bëggoon ci li Cheikh Sadibou bëgg rek. fekk mu ne ànd ak neex yàlla ak yonent bi. liggéey ak juróom-ñaari at. musul dégg ci moom déedéet waaw rek. ñëw foofu ba mu ko bay def ko lu mu def ci moom. mu ñu wax ko ñibbi Lubbutu. bu mu ko dem na ñëw fii nag bu mu ñëwee. ñëw rek dëkk dafa am mandat bu mu ko jox. nee na foo demee ba foofu rek foofu mooy fa nga war a dëkk. mu dem ba foofu di wóor ba gis fii. mooy gis mandat bi mu benn. moo xam ne fii mooy takk. muy takk rek ci suur mu gis ko mu takk ba gis ko. fekk ko ci des garab mu teg fu tànk wax fii lañ doon wax de si Ahmed Ndiaye moo dana fi yàgg foofu mooy fu mu tëdd tey. papa comme dañ la fekkee muy dëkk pulaar wax naa nga defuñ ko ci pulaar rek.
waaw bi nag bëri nokku o woni nokku guro meɗen Sik Amadou Ndiaye o lobbudu ɗo woni galle Sik Amadou Ndiaye ɓeɓri ɗo ɗe dari ɗen woni ɗo Sik Amadou Ndiaye leli Sik Amadou Ndiaye leli ɗo ko Hammet Taqilla Sadibou Mafou Bamma ɗali boy Sik Amadou Ndiaye kalifa mujj kalifa battandiɗo e Sik Amadou Ndiaye na donc ligginoɗo Sik Sabi duuɓi jeeɗiɗi woni to liggini Sik Sabi feera mum nani si wona kala ko wi ɗum wi en tant que eyi feera wi ala ha Allah okki ɗum ko nde Sik Amadou Ndiaye immiti ɗon Sik Sabi wi ɗum yaha lobbuɗo so yeehi noon wona jotta tan koɗa ƴeewa nokku goto so ari emo waɗi mandarga so ari ha ɗon ko ɗon woni ɗo ɗo koɗata ɗo ari less nokku tawi hemo jalba ina waɗa andore wonde ɗon huɓɓata jamma ara ɗon tawi ɗon hen leeli tigi ɗon kosgal mum tawi ko hayri woni ɗon wi Sik Amadou Ndiaye ma ɓooyɗo ɗon woni ɗon leeli hannde guy biga jesuyi ɓokki ki woni ki o ko awnoki ɗo 600 talib mum 600 awnoki ɗo de ko woni ɗo fuɗɗake mawni woni ɗo mimi hen mbaɗa on teskude seeɗa affaire ndungu si ndungu ɓadima ko wiltat si yehi ko wilta ɓooyi hak sukki si waɗi bukki tan min ganda joni ndungu o toɓat ɗum moƴƴo ha machallah eyyi an caabi ɗaɓata yahi moom moo saxalul guy bi ci kattanu yàlla fa la dëkkoon kooku mooy dikkoon Lumbel naan Lumbel yaana sori na ɗum Boydi Jolof ca buuru Jolof waaw Jolof d'accord on ko Cheikh Samba Sass jërëjëf foofu la dikkoon waaw wante foofu la fii la dëkk booru barke yëpp mbokkam la foofu yëpp ak Torjon moom Torjon la judd Torjon foofu la judd Torjon waaw foofu la jóg foofu la màgge Torjon bi ne ci ginnaaw Thiamène la gën a kay Torjon fale Cheikh Ismaïla Ba déedéet boobu def sori ci biir Jolof boor Linguère boor Linguère foofu la nekk jërëjëf waaw fàttali sa tur Sikel Hadrami Ndiaye Sikel Hadrami Ndiaye tabarakallahu ibnu Hadrami Ndiaye Hadrami Sik Amadou Ndiaye kon daal yow léegi fu ñu toll nii il wala mooy xaalif wante moom moo deuxième xaalif moom tamit moo toppati moom yow Hadrami Sik Amadou Ndiaye waaw sum pap moo toppati il wala Sik sa papa moo topp ci moom kon sa waajur la ci yow waaw kilifa gu baax la nag waaw kay ku baax la il wala mooy xalifa bi ñu ngi ko nuyu bu baax di ko ziyaare suñu papa bu baax la wali bu mag la ku sawar ku bëgg jullit te jullit tamit su leen paree ñoo ngi fu jaar kiram mooy inshallah nga ziyaar ko bu baax la kon nag jërëjëf noo ngi Lubbutu xam ngeen Mbadiar TV nag fépp foo xam ne këru diine nga dana fa dem won kilifa yi nga xamee tabarakallahu ñoo fa nekk pour ñu mën ko gis muy lu am solo kon tabarakallahu gis ngeen mbokk yi nga xamee tabarakallahu ñoo fi tëdd kon daal Lubbutu yéen ñu doon laajte Lubbutu ngi nii Mbadiar TV indi na leen si nag ci kër xalifa bi ànd ak Cheikh Sadibou Bamba Ndiaye tabarakallahu di kenn ci kër gi ñu daal di jubali nag kër xalifa bi ba tey yéen ànd ak waa Mbadiar TV ginnaaw bi bàyyi ko kër gu mag gi nga xam ne tabarakallahu mooy këru Cheikh na Sadibou Ahmed Bamba Ndiaye ñu ànd ak délégation bi nga xam mi ngi bàyyi ko kër Mañang Omar ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye Mbadiar ndeysaan gis ngeen ko nii kon nag itam kaddu sëriñ bi xalifa bi Cheikh Khadam Diop kër Cheikh Mañang Omar mu lay yëgal gàmmu gi le 28 février inchallah defal nañ ñaan yàlla def koy barke min ko nduuno gonɗen ha han ñande ji watirde hen tan yo tubak nduno feewude watirde inchallah min defol lu baax def ngeen lu baax ono maman o eyi kono o joguidani oɗo ono woni ñewon fi jaali ñewon fi ñaari yon sax am hay mo ari o ono feeraɗo ar yàgg na ñëpp ñëw nañ kay dama toog rek
neen kii ne foofu lu yàgg waaw gëj na moom ñëw na sama kër ñëw na sama kër moom Cheikh Abdou Khadre waaw si Abdou Khadre am na sama kër boo xam ne waaw bi ma ko sanc moom moo ci ñaanal ndeysaan ay idi mum masha Allah oyo for ngom idi wut ha idi hang do nen seen maam bu baax la wallaay wallaay te taaliba la wallahi taal Cheikh Saad bu lu leer moon nangoo ndigal sax sax moo ne ku moromam bu yombut moo ne Cheikh Saad bu ñaanal la ko te ñaag bi nangu na alhamdulillah merci loolu moom kenn mënu ko dindi alhamdulillah wallahi ñaar barakalla kay alhamdulillah alhamdulillah nga xam ne moom lañ joxoon loxo amu ci ku nekkul wali danga do sëriñ bi nee na Cheikh Saad Bou taalibe yëkk joxoon la ko ci Cheikh Saad Bou loo ko ak la ko amul ku ci nekkul wali seen Cheikh Saad mais amul benn si ñoogaane moom ñëpp ñu ko def na ñoom ñëpp sa sabu def la eggale si suñu borom njaay yes wallahi ay njaay xam nga Cheikh Saadi bu nag ku mel ne moom yombul amul faada baaya nama yàlla baal gaawul def kër gaawul jël soxla nit yi ñoo nekk lu tax nga toog bettol ni amoo soxla mu okkool te ak man ne génn ci man du dem safar est-ce que mënoo mu fi nekk rek may jural safar la ilaha illallah cey Cheikh na sa Saad dégg nga lu ma wax waaw bismillah nee na Cheikh Saad Samir Fadal gaawul def kër bàyyi Cheikh Saad Bou te mu amoon téeméeri doom lan moo ko waral nee na li ko waral mooy at bu fekkee yàlla wóor na Mouhamed Fadal lépp lu jóge ci moom du dem safara du am kër ba yàlla won ko loolu mu doog am kër ndax moom mën na fi nekk da jural ay safara ay way li moom kenn amu ko ala moo tax mu am lu kenn amul Cheikh na sa Saad Bou mosula mu ngi toog suñu borom def am benn nit bu ñëw dikk ak moom nekk ak moom ba mu ngi am soxna bi faatu foofu ñu dem ci armeel ya ñu denc ko bu ñu ko dencee bis bu mu demee foofu rek am na lu fay jooy ci am armeel yi guddi ak bëccëg du noppi ci Cheikh Saad baay bi wax doom yi man ragal naa daw si ñu def ci armeel yi moo fa nekk gan lii amu fu woon rek lii xew fa boo demee mooma mu fab doomam bu mag mu ne ko demal soo demee nga ram mu ko ci yàlla ndax yàlla ba jéggal ko mu dem mu nekk foofu ba ñëw jooy bi bawul mu seet rak kooku mu ne ko kooku nekk fa ba tey ñëw affaire bi bàyyiwul mu seet keneen mu yónni ko fu ba nekk ñett affaire bi sotteeku si Amad Fadal mu ne leen muy leen ma dem fa si Amad Fadal dem mu nekk fa ba ñëw affaire bi dañu ñoom ñeent ñu demoo mu toog di daal discuter loolu discuter ñun daal am nañu daal jaaxle ndax
dal sottee bi suñu njàqare ji jógul Cheikh Saadi bu mu ngi nekk benn xale bu tuuti mu ngi raam ci seen wat la ilaha illallah mu dégg leen mu ni leen man di sama kon man la fekk yàlla jëkkal na da nga loolu de baay bi ne kon lagg si nun di jaaxle moom fii la yem mu dal di wax sam borom jéggal ndaw si affaire bi ay cay salibal xeer fuutuna doomi Samat Fadal bari nañ waaye ku mel ne moom bari wu ci Samat Fadal dal di ko woy mu nekk ci naar la ko woy man merxat bu wulli lima taglabnam salama sawahanna marhaban sama doom bi nga xam ne lépp lu nu mos a tee bu ñëwee mu réglé ko marhaban baax ci doom bi wulli ku nan àllimuhul topp Cheikh Saad Boy suñu njëriñ waaw am na si marhaban sama doom bi nga xam ne dañu ko doon tumbal ci dex ñu ngi ko jàngal ndox léegi mu jana bu ñu ànd ak moom ci ndox bi di feey ñun ñëpp di ñu jàpp di suuxal ñu gën mun ndox be ñu xam ne def ñuy suuxal waaw macha allah Samat Fadal am na téeméeri doom moom rek la ko ci wax kon Cheikh Saad bu amul morom ilaahi topp ko mooy suñu njëriñ moo tax jërëjëf Njaay war nañu góorgóorlu te nekkul koo xam ne kii dafa nekk sëriñ rek mu yem ak taalibe nekkul kooku Cheikh Saad bu dafa mun taalibe dafa leen mun te dafa leen di defar bi ñu mel ne moom waaw waaw dafa leen defar ba ni mu meloon ñu mel noonu jërëjëf Saad bu kenn nekk jërëjëf Njaay jërëjëf Njaay yal na yàlla guddal saw fan yal na yàlla guddal fan yàlla nga fi yàgg lool doon xalifa tabaarakallaahu ñi ngi lay sant bu baax di sant jëmmu jéetam nga xam ne moo tax nu bàyyi ko kër Mandiang Omar ànd ak délégation bi man ma bàyyi ko ngumba ngeewul kër Cheikh Ahmad Fadal ñu ànd nag ñëw fii wallahi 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 di sët Amadou Bamba Ndiaye wallahi xalifa ba léegi la nekk sunu coloré wallahi boobu moo tax mooy dalal gan yi mun na booba léegi bàyyi wunu loolu waaye bu ñëwee nam daan def ci bàyyam loolu la mu def bu ñëwee fi wëññi def sax loolu rek wallahi wallahi loolu mooy dëgg tànk yi ñuy jóge foofu ba fi jeego bu ne ñu ngi ko fay ci yàlla jaamu yàlla ñaar fukki at jaamu yàlla yëpp lu ñu nangu la xam nga léegi ñu ngi julli waaw ñu ngi woor ñu ngi asakal aj waaye wóoru nan yàlla nangu la ilaha illallah wóoru na yàlla nangu ay waay suñu bis bi jërëjëf alhamdulilah jërëjëf Njaay xam naa ne bu doon xale dootu ñu yendal jërëjëf Njaay mbokki nguraan yi ak Mirina Sarr yëpp a ngi lay nuyu Cheikh Mokhtar Cheikh Maodo Sarr jaamu yàlla ñaar fukki at lay fay ajoom jihaadan fi sabilillahi taxaw ci kanam yoneen yor jaasi di rey fiiri ak baatu la ilaha illallah ak salaatu ala nabi ak quran ak julli yi juróom ak koor gi ak asaka bi ak baax ci sa waa dëkkdu ak jaamu yàlla yëpp ak garde say cër yàlla tere nga def ko ñaar fukki at jéego bu ne loolu lañ leen di fay ba ngeen ñëpp jërëjëf jërëjëf Njaay jërëjëf wallahi jërëjëf fanweer rek jërëjëf ñaan rek xam nga lu tax jàng baax nit ñi mun
ndawal bu rafet day tax toggkat sawar baat wala bu wér la de njóobee ni xam nañ loolu am na saa waxtaan ak ñun tey de. wallaay day tax togg mooy doom waaw xam nga bu fekkee ne léegi yow yaa ngi def lii ci yàlla dégg nga ne baax na rek waaye lu ñu la cee fay sa kumpa la kumpa bi bu deñee dangay gën sawar bu fekkee ne ku baax kay da ngay gën yokk wallaay jërëjëf dawal nu ñaan suñu baax nga suñu sëriñ nga loolu moo tax li nga wax lépp noonu lay demee. jërëjëf si Amadou Ndiaye si Amady Omar benn lañu. xam na ko de nettali bu mu leen wax jàmbur dama leen nettali li mu fekk moom Cheikh Amadou loo gis xam nga loolu bokkul ak li ma dégg Amadou Ndiaye def doon toog bëttul nga indi sa dox nga fekk muy naan attaay mu fab kaas desitu kaas joxal mu ne la jox ko mu toog tuuti rek mun dindi leen boobu bu leen ma yow dugg ay baa nga fekk muy añ baa muy reer waaw mu jox la desit bi tuuti nga toog rek nga ne bu leen ma yow dara di toog ku wére di cëy dégg nga taalibi yi ñëw ñu toog ñu ne ko dinu ñun de lu indi woon mooy dinu maral suñu tool ñu ngi yàqu ba suñu jur yëpp ñu ngi def ndax maral amul ndox wax leen toog leen xaar ndox nit bu wutee gisul warul nit amul lu mu doon buñ toogee simin ak saal niir adu kii adu doole waaw loolu niir yi rek xiin xiin amul niir ak dara amul dara walaa ñu jóg mu toog bu toogee ni ñu waxee woon amuñu ndox day dem fii ak waxuñu doy waaw du bàyyi taw bi day continuer rek cëy Cheikh na sa sab topp ko mooy sunu njëriñ xam nga moom góor gi dafa ne li mu li wax du luñ ko nettali mu dëgg du luñ ko wax def ko fekk waaw def ko li mu wax def bayam def ko def mu gis ko loolu moom dara gën a ko leer waaw moom da koy gis li ñu fekkee woon la dina moom bari wallaay jaar jërëjëf jaaram boobu am na 83 Cheikh Mor Dia loolu musul suul taalib taalibam bu ñu tuddee ba melam nekkul fii woon ba benn génn jabar bu doomam indi waaw maanaam goram leeral ko musul seen daba ba mu xëy génn yoo xam ne suulu fi kenn waaw kon baabu kon moo ko ñaanoon yàlla ko waxoon Cheikh Sadio waaw gasi waaw loolu moom mu gën a leer ko waxoon Cheikh Sadio nit yi ñu ngi ma jox seen doom rus na ma nit jox ma nit bu dund buy dox ma ñëw mu laaj doomam mën nga ne ko manqué na ma joxoon ko Bambey gis naa ko moom Sadio def ni moom rek ko am de maa la garanti loolu loolu du am parce que jërëjëf loolu xëy génn macha allah mos na ñu ngi ko boot daal dugub Cheikh Sadio xiin jóg xiin bi jógee nit yi di wax ñu doon bocc ndox duñ suñu daanu tardé ndax ndox bi dugub bi dañu doon ñëw ci sàq ni ba max sumu daanu rek ñu def ko ay yen ay yett ñuy dajal dugub bi di ko dóor ba mot ñu génne jële ko ñu sol ko ndax at bu ne waaw dana doon sifal Cheikh Sadio fanweeri gëléem ak fanweeri junni xaalis boobu yóbbu ko nen fa boobu boo defee kii
fukki juróomi dërëm nga jënd woon fanweeri junni xaalis nguur ak fanweeri jërëjëf damay tànn aduna man damay jàmm yàlla na yàlla fasile soxla jàmm ak bépp junni yàlla na yàlla jëkk xeetu Muhammad sëni alwali tabarakallahu yal na yàlla gën a yokk fanam amin ya rabbal alamin amin dali nu ñaan بنور محمد ok Cheikh Sadbou radiyallahu taala anhu kàddu yu rafet yi nga xam ne xol yëpp sedd na tabarakallahu Cheikh Sadibou Ndiaye fekk nañ la fi yow itam tabarakallahu dégg nga kàddu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko wala fi leer nañ yow ko dañuy sàkku ci yow nga tënkal na ko ci nga defal ko ci pulaar bi kay tënku na waaw li sëriñ bi wax rek moom moo am mais moom nee ne waxul li mu gis waxul li mu dëgg waaw waxul lu ñu ko nettali li mu gis si Cheikh Sadbou ak Cheikh Ahmed Ndiaye seen mañam loolu la wax loolu moo am ak tabarakallahu loolu am na solo rek kon daal tey yaakaar naa ne kontaan ngeen de bu baax sax wallahi délégation kër ñu bañ a Omar yi daal te itam dégg nga lu mu wax ku dem seeti ku mel ci moom rek benn tomb bu nekk ñoom ñu fay la ñaari fukki at jaamu yàlla ñaari fukki at jaamu yàlla yooyu ci la aj bi bokk julli bi dem bi mag def lu baax joxe sa alal nekk tudd yàlla yëpp ci la bokk ak Qur'an benn tomb rek moom nee na sunu maam nekk na fi ba jóge fi benn taalibe Moustapha suñu maam pour ñu gën ñu ko leeral Cheikh Ahmadou Ndiaye nee na Cheikh Ahmadou Ndiaye nekk na fii ba jóge fii musa suul taalibe am musa suul ku goram moo ko waxoon Cheikh Sadbou Cheikh Sadbou nekk loolu du am mu def ko nii te teg naa ko si suma mbakk te loolu amul ba mu jóge kon daal waa Mbadiar TV ñu ngi lay tàggu sëriñ bi di kontaan ci yow bu baax a baax di la gërëm ñu nekk ci kër xalifa bi wax dëgg yàlla nuy waajal bis bu tedd bi nga xam ne mooy le 28 février 2023 ca kër Mañang Omar ñu ànd ak délégation bi jërë ngeen jëf kon daal tabarakallahu ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar di gërëm ñëpp ñi nga xam ne nag ñu doon bàyyi xel wax dëgg yàlla yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira kon nag di gërëm suñu xarit yi suñu wëlëri yi daayira Dakar bi daayira fu mu mënti doon Louga waa kër Cheikh Hassana yëpp daal kon daal fii leen di tàggu ak yéen fii ci kër xalifa bi yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira Mbadiar TV daal fas kenn fépp fu këru diine nekk ñu mën ko wane asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam